رضيت بالله ربا gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba. وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا توبا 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 لشخص بي قد كان معتزما ajjuma ci yor yor bi fukki waxtu ak benn di jot ci suba si maanaam 11h ci atum 1302 muy atum junni ak ñetti téeméer ak ñaar ci gàddaay gu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca la borom Tuubaa ak njaareem jóg taxaw wax ni digal daf ma bàyyi ko fa rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam dane ma del yar sa gaañi bañ mën a xam yàlla mën a jublu suñu borom subhaanahu wa taala ilallahi ibadallahi seq seeni jéego jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala te jaare ko itam ci jaamu ko moom borom bu màgg bi te bañ a yem rek ci njàngaleem kese Sëriñ Tuubaa teg ca ne képp koo xam ne nag loolu doy na la toogal nga toog ñu ànd dem ca suñu borom subhaanahu wa taala koo xam ne itam gis nga leneen lu la gën a lii demal nga seeti ko bis ni ki tey njàngum kese rek jeex na fi dañuy jàng boole koog di ko jëfee Sëriñ Tuubaa wax na ko képp koo xam ne yaa ngi jàng xam-xam ba noppi te jëfewoo ko dangaa mel ne am mbaam mu sëf ay téere ba mu waxee loolu nag képp ku mu doy toogal ñu dem ku mu doyul demal nga seeti feneen foo mën a àggalee ci sam njàng am na ci ñoo xam ne loolu daf leen a doy ba ñu daal di toog ci wetu borom Tuubaa ak njaareem ñoo ne ko yow kat lépp loo ñu woo dañ la ciy wuy si ndax yow kóolute ak gëm yàlla akuk dëggu akuk mbaax ak dimbale doomu aadama yi lañu xam ci yow lu mel ne la Seydina Aboubacar Siddiq gëmoon ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ne ko Muhammad woote na ak yonente ci sensé dafa daal di gëm nekk fay déng ñii itam nekk ñu fay déng dañoo daal di gëm bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo doon Seydina Aboubacar ci gëmoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax Sëriñ Tuubaa moo de woon royal leen ma sahaaba yi ndax ñooy seen baay ci diina am na ci ñoo xam ne gëm nañu sax li sëriñ bi wax waaye nag njàngum kese rek moo leen fi indi woon bañ fa gisatul njàngum kese dañoo takk seeni bagage ne ñun ñi ngi seeti feneen foo xam ne foofa rek lañ mën a jànge bokk na ci gaa yi nga xam ne ñoom ñoo toogoon ànd ak ko tedd ki di Cheikh Ahmadul Khadim borom Tuubaa ak njaareem yaakaari àddina ak alaaxira ba tey ji li sëriñ bi am ci yàlla ak ab yónnenteem ak àdduna ak alaaxira lépp séddu nañ ci ba mu doy sëkk bokk nañ ci jaami yàlla yi gën a mag yi gën a tedd suñu borom subhaanahu wa taala tagg leen ci biir alxuraan sëriñ Ndaam Abdourahman Lo borom Ndaam ca la bokkoon sëriñ Masamba Diop Samb sëriñ Adama Gueye sëriñ Daaru Asan Njaay booba sëriñ Ndaam Abdourahman Lo dafa nekkoon mbaakol ci jamono yooyu bi Sëriñ Tuubaa di wax loolu ci la daal di ñëw ci sensé jaayante ku tedd ki di Seexul Xadiim borom Tuubaa njaareem ne ko lépp loo ma woo ci àddina ak alaaxira danaa la ci wuyu yow sama yaakaare àddina ak alaaxira buñ la laajee juróomi njëkk jébbalu ci Seex Ahmadul Xadiim Xaadimal Mustafa borom Tuubaa njaareem te njëkk a dékk Sëriñ Tuubaa ay loxoom ne ko aslamtu nafsi jébbal naa la sama bopp àddina ak alaaxira mooy Sëriñ Adama Gueye kon waa Ngéyeen ñoo njëkk ne Seex Ahmadul Xadiim yawa teg ci Seex Ibra Sarr muy Sëriñ Seex Ibrahima Sarr Njaañ mooy ñaareelu ñu jébbalu ci Cheikh Ahmadul Khadim Khadimal Mustafa teg ca sëriñ Ndaam Abdourahman Lo borom Ndaam teg ca sëriñ Masamba Diop Sam teg ca sëriñ Daaru Asan Njaay ñii ñooy juróom ñi njëkk a jébbalu ci Cheikh Ahmadul Khadim Khadimal Mustafa ba sëriñ bi waxee lii nag am na ci ñu takk seeni bagage dem ne ñoom li ñuy wut amul fii fi Ahmadul Khadim Khadimal Mustafa ki moom addina ak alaxira malakani dunya wa uxra samadu ñoo ñii nag ubbi leen seeni nopp moo wax leen kan ak kan la li ma ci jaaxal lool nag amul benn mbindeef ci kaw suuf bu leen xam ci gàttal daal mooy ñi kenn xamul ba suñ jonn yàllay tey sëriñ bi nag daal di tàmbali di tarbiya gaayam yooyu ci xiif bu metti ak mar di leen tuddloo suñu borom subhaanahu wa taala lu bëri lool di leen liggéeyloo di leen tarbiya ngir seeni xol set wicc ba mën a xam suñu borom subhaanahu wa taala suñu borom itam xar xol yi def ci sopp ko képp koo xam ne yàlla nar na laa dimbale nar na laa xettali àddina ak alaxira dana la bëggaloo sëriñ Tuubaa ko yàlla na ta dimbale nag àddina ak alaxira faaw rek nga bañ Seex Ahmadul Xadim borom Tuubaa njaari wala yaasu billahi moom ko tedd ki di Xaadim Rasul wax na ne xulloobu man lam yuhibbuni ala wajalin wala yulaa xoona maaraamu walal baaba sëriñ Tuubaa ni na képp koo xam ne xoolam bañ ma mi ngi ci sëriñ bi ne ne ci njàqare rek lay nekk te it du taseeg la muy sàkku buntu bum jum nag mu ne karaj moo tax ànd ak ku bañ sëriñ Tuubaa musiba la ndax ay mbiram day tëju tëjaale say mbir olof njaay nee na ñax gu wow dana lakk ba lakkaaleel gu tooy moo tax foo fekk ku bañ sëriñ bi sori ko ndax ab xolam dafa mel ne bombe atomique buy explosé yow mii ko jege doo ci mucc moo tax ku bañ sëriñ Tuubaa soril dawal randul puusal bol xam bol jege bol laal boo ko séen sax nag ëpp na yoon wum jaar jëlal wa ca des moo lay dimbale àddina di la dimbale itam ëllëg yomal xiyaam bokk na ci ñi bañoon sëriñ bi li tax ñu bañ ko muy siiw gi mu siiwoon ak daraje ji ko suñu borom subhaanahu wa taala jox ak ni ko nit ñi déggale ak ni ko nit ñi bëggee nga xam ne jëfe ndigalul sëriñ bi jaral na leen ñu ñàkk ci seen bakkan mujj nag ñu tàmbali di ko lor ci àndandam yooyu nga xam ne ñoo àndoon ak moom booba sëriñ bi mi ngi fii ci Mbàkke Bawol gi nga xam ne fi la gane àddina fi la
lor ji gëne woon a metti waaye nag li lor ji metti taxul sëriñ bi wërbati ko jàkkaarloog ñoom taxul itam mu xeex ak ñoom ndax sëriñ bi yëkkate ab loxoom xajul ci kenn ci kaw suuf rawatina ay dëkkandoo mës a bëgg dara lu ñaaw di bàyyi ko ci moom di dem ci ñoom donte ñoom nag bañuñ ko ci woon ba daan nañ ko def waxtu wu nekk suba ngoon guddeeg bëccëg ci atum 1304 di atum junni ak ñetti téeméer ak ñeent ci gàddaay gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tolloo ak 1886 atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom benn ci atum tubaab ci li sëriñ Abdourahmane Lo wax ci la ko tedde ki di borom Tuubaa njaareem Cheikh Ahmadul Khadim yaakaari jaam ñi ci la jógee ca Mbàkke Bawol ñëw sanc Daaru Salaam muy këru jàmm gi fa la Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke mi xalifa bu njëkk bu Cheikh Ahmadul Khadim Khadimal Moustapha ganee àddina fa la itam Cheikh Mamadul Fadel Mbàkke mi ñaareelu xalifa bu Cheikh Ahmadul Khadim Khadimal Moustapha ganee àddina doy na ca tegtal sëkk ne Daaru Salaam dëkk bu barkeel la suuf la itam su barkeel soo xam ne lépp loo fa tàmbali suñu borom subhaanahu wa taala dana ko mottali dana ko àggale Sëriñ Tuubaa Seexul Xadim suñu yaakaari àddina ak alaaxira moo ko sancal boppam tudde ko këru jàmm gi doy na sëkk kaaraange àddina ak alaaxira dëkk Daaru Salaam Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi mu nekkee ci Daaru Salaam bi lor ji jeexee wala mu néew taalibe itam di gën di yokk ñim nekkale itam di am ay soxna yi di ami doom te loolu itam day waral jaxasoo bi di yokk yëngatu yi itam di gën di bëri te tarbiya nag laajul loolu mu mujj daal di demaat ci wetu càmmooñug Daaru Salaam sanc fa ab dëkk tudde ko Touba ci mottali ci mujjantaluk atum 1305 muy atum junni ak ñetti téeméer ak juróom ak tàmbulik 1306 muy atum junni ak ñetti téeméer ak juróom benn ci atum tubaab mi ngi dool ci atum 1888 ñuy atum junni ak juróom ñetti téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom ñett bi ko tedd ki di jóge Daaru Salaam dafa war rakam ju tedd Sëriñ Cheikh Anta Mbàkke Seydil Moxtaar borom Daaru Salaam ak gaawaan képp ku yeewoo ci yoonu murit yaakaar Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul war ngaa xam fukki yëf yi nga xam ne maam Cheikh Anta moom rek moo ko am ci yoonu murit keneen fekku ko ci muy yi ñuy bëggali